ndax di moy likoy taral li nga xamni ci moy taral so di wé ci alquran du romi ñaan lil ladina ahsanu al husna wa siyada yalla neena li nga xamni fi def nañ lu rafet da len fay le gëna rafet bo nopi doli len ci lenen non len la nak borom xam xam yi bari nañu wax ne moy jakkalo jëmum ju tedd ja nga xamni fi mo dakk lepp kon duggu aljana moy al husna wa ziyada moy jakkalo jëmmi sun borom ji kon yaaka na ni kenn ku nek bëgg na duggu aljana ci ab julit mom ba duggu ci kërum no lay nga duggé na tak may gis yaa di na yaaka na julit bu nek war na ci gol gol lu bax da la dem ci ngeureum bima amilu ñi nga xamne fi dañ doon def lu bax lolé di ko rafetal da lay leen fay lu gëna rafet lolu ci lañ doon jëf ci lu bax da lay leen ko fay kon ba tay lolu dem am fay sa borom mu fay la neum gëna rafeté ya nga na jundul bu nekk war na ko yitté wo ihsan momu day waral nit ki Allah maam yalla ande mom ndax di lolu yalla moy ko wax ci am ne inna allaha alladhina taqaw wa alladhina muhsinun yalla neena ma ngi ande ñi xamna fi dañu ragal di rafetal wa ragal yalla nak niñ ko meuna xame bokku na ci ngay def ndigal yi tay bayyi téré yi lolou bokku na ci li nga xamné fi da tektal né ragal nga yalla wande so né def ndigal yi tay bayyi téré yi dim dafa am anam bu gëna xet bo xamné fi ci ko wara déwé ndax rafetal yëf yi kon lolou ba tay sun borom wax nañu ñi nga xamné fi dañuy ragal yalla tay rafetal lañuy def seenu jamm yalla yalla an ak ñom waxat nañu benen barone wa ma mana amana wa amila salihan falahu jazaa'ul husna ñi nga xamne ci dañu gëm yalla nak moy nga wax ko ci saw lamiñ fas ko ci dem xol diko jëfé ci ciir te deppaliko sunna sayyidina muhammad wante gëm na rek te do dem la ndigal sun borom diglé do bayyi lam téré kon day melne qulu aslamna wa yadkhulul iman day bëgg duggu kon na ngeen wax ne kon gëm nañu jéppul nañ rek wante ci mom ci nekku ju xol bi nga ci kër yi muy depp ak sunna sayyidina muhammad yalla mo wax ni ko xamni fi gëm nga yalla tay def lu baax koku dana am fay ga gëna rafet lool lepp nak ay ayatul qur'an yalla yo xamni sun borom moko wacce wal ihsan deug deug dal ñu doon wax moy nga def lila yalla digal nam la ko digale ta bayyi lepp lu aram moy tani ko sa kem lay katal ngay gor gor lu waxtu wu nek ci anami yi ñi pago lu bax lo xamne yi doyam di def farata yi kep wa de da ngay tek lo xamne sa gor gor lu bop moko waral tam de pok sunna ngir nga gëna am lu bax wa di def lu bax bayyi tere yi tay gor gor lu ci anam yi sakki aw yu wepp nga koy def lu melne ngay wax lu bax di diglé lu bax di téré xaban ba mu nek mbir wo xamné donté nek lo xamné sun borom moko waral ci yow sax wante yow dang ko def ibtiqa mardatillah dang ko def ngir sakku ngeerumul sun borom bi nga déwé farata yi ba nopp duñ ko mënona gattal dañuy wax né manam farata yi li la digal moy ak baye tere yi moy nga sol bubu bam jek sol tubay bam jek wande nak mbahal du farata wande rafetal na ak tol ay wer rafetal nak wande dim ngay def farata yi di baye tere yi wande nawafil yep dim nga ci gor gor de say nafil di jang alquran di digle lu bax illa bi de mbok julit yi lol lepp lo xamne ci daf la war wante dam koy def ngir rafetal sax jamm yalla ani ta ngay jëm
di taxé mata ko xamné ko banca tégal ték ak damu wala ngay jey naw su bop nga def ko ngir jëm yalla jërek ngay dimbalé xamné fi dafa aaje won ni ngir jëm yalla ja wax ngir mu gëreem la dimbali ngir jëm yalla ji mu xëreem la ak mo xax la nga wara yamalé ndax té yow la ngay def yalla rek mo tax té yalla gis na ko do jaawale jenn jëf ki koy defal suna gëreem ni dem yalla mi nga xamni mo tax koy def mom gëmul nelawul xamé na lepp ngay dimbali nit ki yalla ñu tawat né di ngi jëf yalla nga dem ba di ko deugal lol da tax woyef ci mom da te nak lu metti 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 ko nit ñi baye yow mo gëna metti wante say dekkando ak say mbokk ñepp suñ defé lo rafet dik di la setti di waxtane yow di la deugal lolu ci anam insan la dana la tax yow nak kum la soxlo dana woyef ci yow ngay xéddi ñu febal say dekkando dim ngay may tan ko di len gañ ci wax wala ci jëf ñu togn di ko ñu togn mom lañ koy dimbali xamna ñu wandi ko togn nan lañ koy dimbali moy nga tey ñu yépp bokku na xéñ ci saani ak sama ngi dem sa so ko benn nga nuyu ko ngir dem yalla yi ndax nuyu nek na ji li nga xamne ni day feñal ci feel ak mbeugël sa digënde ñi wandi ki sa su yent ke sa so ko rombe do ko nuyu do am soxla ci mom day daali jur ak nono ci digënté té lépp lo xamné day jur ak nono ak jur war nako moy tanit su ko défé yoy yépp bokku na ci xéel insani ak ngay digël nit ñi lu baax di téré lu bon di xamlé lu baax yoy yépp itam ci xéel insan la ki nga xamné ci dim dafa bëgg rafetal ak jaamu ya war na gol gol ba ci dañu wax né bi gëna reuy ci bakkar ci bakkar solo wala xamni ci tamni ci wala ko muy ci walu julli ndax moy yeen day wax nañu ni as-salatu imad din julli moy telul diine ta ci wër wi lañ ko wacce won yeen ci sallallahu alayhi wasallam da yalla bam tay wacc ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam yoniwul jibril yoniwul malaika dafa woyene bi sallallahu alaihi wasallam dik baña mom mu jox ko lam koy jox kon nga xamne di julli moy ñaare ponku ci islam ginaabi seen yi jalle julli moy jotop julli mom yaronte bi xamal nañu ne moy kenul diine ku ko taxawal taxawal nga diine wande ku ko baye dim baye nga diine kon nit ki warna gongol lu baakha baakha baax xam la nga xamni fi mo war ci julli ci ay farata aki sunna ak li defal julli gi do jume ak lepp li ko yak dam nga xé ba xam lolu julli bu nek warna ci gongol lu baakha baakha baax ndax de señ cheikhul khadija ahmad khadi wa nañu fa innaha a'zamul ibadat julli mo gëna mag ci yalla yi kon lool muni fa azim sha'naha na nga reel lool miram ñor mu ñor na lool nga xamne fi li do ñi taxale so xole bonk l'islam yi juroom moy ñaare do wante xole iqamu salat nga xam muy deuxième ita zakka so mu ramadan hajjul bayt yoy yep joxe adaga day am mablag bo xamne ci doko amé ci la lay war am lo xamne soko amul waru la sawm ramadan soko mene dang koy def ci wéru koor do amé ngat fa iddatun min ayami ukhra nga def ko ci fay ko ëlëk aj makka liman istata ila sabila la yalla wax kep ko ko man wande julli nak mom dafa nek ben bo xamne ci ciapa julli bo xamne ci yalla nako faral dal ci julit bi muy mukallaf
muy goor muy jigen te amul ngant ta fara dal gogum mu ko fara dal mom duni ko da nga sonu wala da nga nek ci khat khat bayiko tank yaangi andak sa xel yalla wacci wul julli ci yow teggilu lok tank yaangi andi dagal sooran sukura tax yalla neewu la bayi bil kon nga xamne yoy yep muy joxe adaka ak ajmak ak yep dang koy man def soko manul manul wadi li nak mom amul ben sabo xamne dañ nan la bayiko xana kayfa mi wute moy dañ lay wax leg leg so manewul ni defu ko ni wante mom dula wacc ben yon doon yaangi ci sukura tax julli wartal so nga ne julli momu nga xamne ci doom adama may nañ ko sun demone ba yor mumi nga xamne ci dafa am sobe te amul lenn lum sa lulul mom bu julli jote mu baye julli ndax ne dama amul luma julli ndax lima yo dafa am sobe kon koku def na bakkar bu reuy su julli jote ba wax du doga jett amul lenn lul li dañ la digal ne la julli ci sa sobe fof kon nga xamne ci julli mayewon ci benn sa ci misal ci demone ba amo dara lo sol nga xamne ci amo men mu mo sol bu julli jote nga def yaram mu neen sax waxtu yi dal di yex amo lo sol da ngay julli non kon ba li nga xamne ci julli lu sun borom la yel wa so demone ba mo no taxal da la togal wala nga taxaw wir wala nga tok xam nañ ko yoxon ci ginaaw nga xamne ci kon ba day wacc la ci dara su ko newe nak kon julli mom war na yo xamne du luñuy taxale du luñuy foyé ci wér wi la ko sun borom wacc yon jeneu sallallahu alaihi wasallam muy rajabul fan su ko dewe goor bu nek mu kala mu nek warna fe ba xam loko ja war la ja mën da ñak wande nañ ko wax won ci ginaaw rek sa mbirum adina li ci ñor lepp lepp xam nga wande mbirum yalla mi muy julli mi nga xam bir bu nek da na ko di won juroom yoon farata yi limi bari bari mudul ñaar ci farata yow nga nek mu kala bu dox ke ko bi jaaw ta xammi wo farata yi sa doom su na betton ni la baye julli farata julli ñaar la nga nek naka do ko xam lolu gacc ni julli da mo na de yow so yexe ya nga yor entre bir bo xamne ay milliards ngay téré sifa da fer ba ya koy def bokku nek ben minute du ja manki dara du ja manki te julli fara lay mënul ñaar mëno be ba xam ñaar mëno be ba xam kon loolu mi tek la moy ñorul te mo na de am nañu la jégué ño xamne so demal ñom dir ko la jax dañ la koy xamantu ñu lay jax ben deureum te loolu nga fexé ba sa aduna jek bang ko daal xam nañ ja fay xair bare bare ta li nak mom ak rek lay jégal wati julli nak adna ak alakhir lay jégal dalé jëne ni wax nañu ci yowal xiyamé su ko sédé su baaxé ñu lepp baax na su baaxul ñu ni dara baaxul kon mu kala mu nek lum reer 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 warna xam fara tay jëmum xam até julli ak la ci aju até laap ak la ci aju até andaka ak la ci aju upp na sagare ci julli ndax mi mo xamné yalla dafa dem ba ñinga xamné dañuy xéxal l'islam ñuy xex nek jaxare ma jakarlo seeni non ñu yor ay jaati ak fetal ak xex di xex mu ne len lolu ngeen def man ngeen ko def lante su julli jore di ngeen julli xa so di dañ ko dañ ko waccel kenn ñe nek jaxare ma ñu waccel len ko wa di taxul yalla ne len nañ ko bayyi ba dem ke nañ ko julli ci waxtom kon su ko defé man na bayyi xul baba ta kenn ku ne xamna ni sheikhna de ahmed al khadim nim bare yermane ci doom adam ak nimi daw lo doom adama lu koy duggal sawara ak nimi xire doom adama ci mu jaamu yalla bu meul laq ngeul yalla ba dugga jël wante xol lim ñu wax ci julli so dewe ñu jowru na fi so xol na jëm li nga waxat ndax te lu baax mom kenn du dajé du tay ci di ko nepp ni legi muni man bila tahurin yusalli abada bila daruratin fasufihin bala yal xeyul xadi neena kep ko xamne yaangi julli di tim te amo ben ngat koku ab say say la bo xamne ak tay tay bir na ñep muy yaangi julli tim te amo ben ngat koku xeyul xadi neena ab say say la bo xamne tay tay bi neppul gu feñ la wa li mu fa daf ne laysa lahu bidhalika tayammumi yawmal qiyamati siwa jahannami a'adana allah min al-qusrani wa sharra iblis madal asmani tayul xadi neena ko nga xamne julli amul ben ngat waxul ñaka julli wadi julli te amo ben ngat jeun ci tim muni ab tay tay la wadi mu ci tay tay ga muni ko tayul xadi koku lan moy fayam to li ma lay wax dem ci jawaru ne fi dang ko fek muni koku laydaluhu bidhalika tayammumi yawmal qiyam sa jahannam neena koku tim bo muy tim yawmal qiyam neewu ñu ko sax da fay ne wañeku wala dar wante koku yawmal qiyam
sawara jahannam la ngay fayé ci bobu ki mom xol lolou xam ngeen xamni fi julli du luñu taxal muni a'athana Allah min al-khusran wa sara iblis madarna yalla yalla mul ci perte ak ay iblis mi nga xamni fi mom moy xital nit ñi ci baña jaam yalla bay dox sa digënde julli so ko lay def mu dig galankor la so di tay man nga am ñaari mil yo xamni ci sawal diine mu xir la ci nga dem def leneen kon man nañu bayyi xel bu baaxa baax xamni fi julli mbir la mo xamni fi mu mag la amna hadithu qudsi bo xamni fi sun borom na tawale if di wax ak yeralni sallallahu alaihi wasallam iftaratu ala ummati ga khams salawat wa ahidtu indi adan annahu man hafaza alayna liwaqtihinna adkhaltul jannata wa man yahafaz alayhinna fala aada lahu indi yalla neena yoyende bi sa xel bi fara dal ñom juroomi waxtu muy juroomi julli kep bo xamne ya ko yi sam di ci gor gor da tam lay katan koku sama kulere ak mom may dox nako woni ko leema yalla mi ngi dox wandi kep ko xamne nak neena sank nga ko na la woné sama kulere ak yow dagna ta jambi kulere mak borom su dagge kon lan la atun dañu jari ñari dundu bo xamne di ëlëk ay ciona ay musiba ay mugal kep la andil kon loolu jëlul dundu defu gën kon nit warna fexé ba xam fi julli la di wala bo xamne fi say wax dem lay wa aqimu salata fil jamaa nitum salamatul mal gram na ngeen di julli waxtu ci muhtaaj roobu ben ngand ta bay defé ja mbolom waaw imam baqir alayhi salam wax na ni la taqum ila salati mutakathilan wala mutana'isan wala mutathaqilan fa inna bi khayri sifati nifaq imam baqir neena yow mi julli da nga gor gor ba so joge jëm ci julli bul nek kuy tayel ci julli ga julli jot rek nga bëgg ko def li wéré wala nga jog kabar say loxo kabar gaaw rabana ba gënë julli ga andi woy farata yow na madi ni wor ko yam madi ni wor su jël yam madi bul ko def mu ko daté so ko défé so julli ba nopi yolent bi neñu day laxas julli gi taxañ ko ni nga xamné ci non lañuy taxé ci mu rap door na ko ci kanam julli gi dela yalla na la yalla sank ni nga ma sank kon do joge jëm ci julli na nga laap ta and ak tey ak dal baña yakam wala mutanaizan bu nek ko xamni da ngay gementu wala nga tayel ndax li ku nek saatu jeme ci lu ko faratal ñakoy wonal xamni li ñor nako nit ko xamni da jëm ci lo xamni da ca tayel ñakoy won xamni ni tayel nak wante bu jëm ci julli mukk da ca tayel wala nga jey am ak ning lu dara wala mutasaakhir bu ko jisalatim mu dis ci yow ba nga xamni ci jog julli ñaar la ka sax jël fi auto dem ba soori wala nga taal ba nga nek wi sa geugal ci geek yoy mo la geul julli ñaar la kay fañal wa di upp na ci jaadul ci julit kep ko xamni ci ya nga gis muy jog di jëm ci julli di tayelu ak ja ni ni neena koku mandra ngay nafiq mi ci mom mandra ngay nafiq mi ci mom te lepp lo xamni ni nak day jëme ci nafiq di ko wonako bañ wonako may tanu kon du ko dewe ñu bayyi xel ci julli mo mu dal nañ leen ko xone yeen debi sallallahu alayhi wasallam yalla nako wo bam dik mu joxal ko ko bopam te nit ki su do xade ba nek mu kala ba kero muy dugat ci ba mel tay ande sa gom julli waccu ko taw na ngeen ne fonk yi dal amna yo xamne soko mané rek nga ko def soko mo lol ak julli mi nak mom yalla neral tank ya nga ande sa tabar rek waccu kon ngeen xamne fi du reere waaw su ko dewe yeen debi sallallahu alayhi wasallam ci jamono yi nga xamne fi dem na ci mi wax ne la tan qadanna ural islam urwatan urwa fa kullu man taqadat urwatan tashabbata an-nas bi lati taliha fa awaluna naqdan al-hukm wa akhiruhunna asla rawahu ahmad wa sahu al-hakim yeen debi salatu wa ni ci mujj dundum ci waxto bi mujj ne l'islam bu mi nga xamne mom lañ ko yewé dañuy rewanti ku par ben dañuy fecce ku par ben di dem boom par boom gi dag suñu tag ni bi ponko bi yak ñu bayyi jall ci benen né ponko bu dag nak ñu bayyi japp ci benen su baba da ngay japp jël wa di ponko bi jëk dag nak mom moy al hukm moy atté so dé ba ki atté limi atté téw ko ci yoonu yalla wa téw ko ci ak njub wa nga ko tek ci yama ne xel boba musiba ngay dugg
wa antahkumu bil adli la yalla wax na ngeen at dem mom may et lu ma da baye xel nga non comme niñ ko wax rek ñu baye xel ci lolu yoy yeenante bi waxon ne day dem day dag boom pal boom muy geey ka tag moy yalla lam ñu digal ne mo nga maanu ci atté do ka andal ko ba ay lu way day ni wala way jur comme ci may wande amul deug nga xamane ko mo amul deug taw ko mu gor gorlu ci may tañu ko toy bay jëk dem moy atté yam mu daay gi bo xamne fi dana ko dañu bare bare wande lu jote doon te nam ngay defé lu baax da na fexé ba def ko rek wande so ni nit ki dama ay jul tamam ngir weddi ko koku mom leneen la mom waman aq innahu atayati waqta la yuril khalqi li khabul khalqi mune ki nga xamne dafa nam ne julli wat bu bañe na ba waxtu wa jeex li ni male wax do dewe ci tanu ci xaar da nga fekk da ngay xam xati ki nga xam julli jot ñukoy digal bo wax do dewe ba jeex nak ta julli wu ñu jëflante mom wande dim duñ jëflante mom lay japp ni ab julli la bu sagal xamna ko bay ni wetti ko nak mom neena ko ngi japp ko mu do ko bokku ci diine da ko bu dañ jëflante mom ko rek japp ni ki nga xam ko ci xamne ni tan yi amon nga xarit bo xamne fi ñaari wéen wala wéen ku nekk mu nenn ko dik rek tam bay bil bu nekk na la ziar juroom yoon ñaari ku ci ñam su di kéne ko lo xamne li bakka lepp lo xamne li lu ñaar lepp lu bandam la koy téré lepp lu baax da la koy xir anha al taay mu do bobu lan mo koy waral ki nga and jéego ragal yalla wa ndo ne julli ta julli gi matul du koy yi matul su jott yi matul dem bu jagal day jukki tay sa loxo bi bayil ko yaa ñu ngi dëkk dañu ñëwé may xamni li julli comme ñu ko tayul xati waxe fa innaha a'zamu libarat neena mo gëna mag gi mbir yi neena ko nañ ci gor gor lu tamay ci wax ci tassawu di xaar man kana jahilan bi fardi wala yadal fa nafsu abadu sallam ko xamna di yire ka do farat ka bala nga xamne ala nga bop do nga do wa borom katan bi bindi la jaar yo bo xamne nga djum mom da ngay fexé lam lay digal nga ci gor gor lam lay téré mo ngi wadé né nit ci lum la bëgg bëgg def lum la téré boko bayyi ba nopp yaagalé xéewalum su yé nit kéré day bañ waxuma la ak yalla
wala ci melo nek sa way jul ci keur gi yor melo wo xamne fi fu ngi gi lapparam tang way ci rap bi nek wat kenn ko nek wala ko ngeureum moy ngeureum yalla da way jur dafa yom ngeureum lo da te way juru nek su sañoon moy gën ci nit ni fa am na rek ma de wala ko ci moy bigi ci domam da na gis rek bik yow ak mo la ñu bok doko bo ci doxal do mom day teddu ko di neew muy tax ko ba ta mom do ko mu ñoon kon nak sa so mané war nga bexé ba taxaw ci lepp lu koy gëreem lo nga taxaw ci ci lepp lu naqal yalla li nga xamné di kenn waru jaato boy jur nak moy lu naqal yalla yalla neew yeen jaara ak jaxuma soori ni la digal lo xamne dafa nakal yalla nak mom da nga taw wa tanke digal lu nakal yalla war nga def ba lapp ci ndëb war nga
ba lepp leen ni merlo nga may dañu ko lolu bop na ci rafetal ci gënte doom bi ak wayjuru bu tek wayjuru gatché mukk ci biir dekk doom bu ko tek gatché mukk ci biir nawleem bop yi aw alkan mel no xamne bi bu ñuy waré alkan ne doom bi ben mel ko bu nek bu mu la den ci bu ta nek plus ñu tek taw nga doom ju nek war nga def bañ ko tek sooy kon loolu bokk na ci li nga xamne di moy rafetal ci gënte wayjur قلت إليه سامة ستاته ما تفغي إلا بلا يلي توقف إليه منك